directement ci li Sénégalais yëpp di xaar ndax nag saa su match bi desee benn fan ñaari fan def leen seeti ji alxakim bi day mel ni tulleeg màlle ci réew mi léegi nag li ñuy dem moo di diggante Sénégal ak Angleterre bi nga xamante ni moom la ñu dëgg man ni ki dimanche bi di ñëw ñu bàyyi la rek tableau bi moom askan bi xam nañ ko léegi xam nañ ne match Sénégal bi jàll mystique moo ko gañ léegi match bi di ñëw maanaam fi mu taxawee baaxul waxuma nekk ne Sénégal parce que dama am benn kii bu ma gis bu ko gisee ñu ni man maa wax Sénégal day ñàkk match te xëy na kooku da koo tiitee rek def loolu pour vidéo bi dox pour vidéo bi dox parce que bu dee buy wuti wërsëg ci man lay jaar c'est que bu ko deful noonu du mën a am wërsëgam du mën a dox léegi match bi xam nañ ne même bu ñu xoolee def suñuy calcul même bu dul dara du ñaan du sarax du dara Sénégal mën na ñàkk match waaye xam nga lan moo tax moom solo sarax lan moo tax moom solo maanaam lu war a am nga def sarax loolu wëlbati ko yoon bi ma leen di jaaree bu ñu ko defee Sénégal dina am ndam yoon bi ma leen jaaree nag mooy wax leen sarax bi waa fédération bi def bu ñu ko defee rek yàlla mën na jël léegi baal ma encore Sénégal 401 baal ma jël 401 plus bu dee Angleterre arabe yi nii lañ ko bindee mbokk yi ñuy seetaan ñu di leen fàttali rek ñu fi ñëw tey di ki alxames 1er décembre 18h41. waaw balaa gars yi wax ne. lu yàgg la lu yàgg léegi Angleterre bu dee Angleterre nii la ko arabe yi bindee boo ko addee daf lay jox 685. léegi nga boole ko 401. léegi bis bi da ciy ñëw 43 mooy al ahad mu dimanche la xam nga day jëm si téléphone boo ko plissé yéen ñaata la lay jox ngay def 401 nga plus ci 43 après plus ci 685. Mille non 1000. 1129. non non trop bas. 401 plus 685 plus 43. waaw 1000 la. 1129. 1129 waaw. léegi ngay xool ne 1129. 1129 la léegi lii nii nag boo ko bu ma ko doon moyen di ko moyen par 3 chiffre numéro 3 lay des mais am na lu ma ci plus loolu dama koy nëbb pour naan bañ gars yi di ko joué. loolu laa ci bañ. chiffre 3 te 3 saa bu amee xam ne ñëpp xam nañ ni Angleterre mooy favori ñëpp xam nañ ko léegi numéro 3 saa bu amee rek xamal ne Sénégal mën na ñàkk nit. léegi nag lan mooy tax du ko ñàkk la ñuy wax léegi jëlama si ca téléphone encore defal 401 Sénégal defal 401 plus ci 43 mooy bis bi bis bi ci 43 après nga def ci 158 mooy Allahu Muhammad 602 léegi 602 603 604 5 6 7 8 9 10 lii mooy xaatim bi nga xam ne dañuy sukkandiku pour mën a xam sax léegi nag keroog waxoon nañ ne duñ jël rawxaan bi xuddaam bi lañuy jël parce que nit ki dina nekk ci ay situation yoo xam ne gañ rek moo koy arrangé même parce que match bi jàll dañoo amoon loo xamee ne maanaam force dañoo war a gagné ci biir match bi. Équateur léegi boobu dañoo jëloon xuddaam bi lañ jëloon parce que dañoo waroon gagné ci biir match bi léegi match bi njëm yi même amul buñ niilee dañuy dem see même buñ niilee dañuy dem see waaw Sénégal Angalteer waaye nag teewul xuddaam bi lañuy jël parce que moo ñuy gën a arrangé pour Sénégal mën a am ndam léegi dañuy jël xuddaam bi boo ko da ngay jël 79 waaw gis nga buñ ko mënee am sarax bi gannaaw bu góor la ak bu jigéen maanaam lien la 79
plus 79 daf lay jox 158 maanaam bu ñu amee 79 ginaar bu góor 79 ginaar bu jigéen dañ ko togg saraxe ko jox ko dongo daara yi nga xamee ne ñoo ko yeeyoo daara yi laa wax de waxuma la ñi nga xamee ne dañuy yalwaan dañ ko yóbbu ci daara yi ñu saraxe ko gis nga bu ñu ko defee du ma waxee escorte bi bu caméra yi jàlle bu la neexee mën naa leen wax escorte gis nga bu ñu ko defee foo mën a jaar Sénégal day gën a mut 79 ginaar bu góor 79 ginaar bu jigéen ñi jox ko dongo daara yi togg ko yóbbu ko ci daara yi saraxe ko ndax dafay xonk ginaar noonu na nekk ginaar bu góor ak bu jigéen ba par rapport ak yee yu xonq lool mais bii na nekk bu góor ak bu jigéen soxlawul couleur gis nga bu ñu ko defee maanaam yàlla dinañu dimbali ba marché bi dañ ko koy ginaar bi seq lay doon wala lu mu ci non ginaar bu góor bu jigéen waaw seq moom bu góor seq lay doon waaw bu góor bu jigéen ginaar non ginaar olof lay doon bu góor ak bu jigéen 79 bu góor 79 bu jigéen boo ko pilisee moo la jox 158 bi moo jàpp Allah Muhammad waaw kon nag loolu lu am solo la nañ ci bàyyi xel bu ñu ko defee te damay ñaan comme Sénégal gars yi dañuy xeex bi dafa bëri ba ci képp koo xamee ne sa mbokk mi ngi fubal ci équipe nationale wala képp koo xamee ne sa waa kër ñi ngi fubal ci équipe nationale ñu ko mënee jël nañ fukki dërëm xorom nañ ko sarax parce que xeex bi dafa bëri maanaam bu ñu ko mënee ku ci nekk koo xamee ne sa mbokk bokk na ci équipe nationale di fubal wutal fukki dërëm xorom nga saraxe ko mais mën nañ koo def bisub dimanche bu ñu neexee nag Sénégal képp buñ ko fekkoon mën nañ koo def sax baax na mais fekkee ñëpp day metti mën nañoo xool kër gi nga xamee ne exemple sama cousin di football wala sama tante doom di football bokk ci équipe nationale naa ko génneel fukki dërëmi xorom saraxel ko wala sax bu dee sa maam doomam wala sa maam doomam ku mën a doon na bokk ci famille nga defal ko boo ko defalee bu soobee yàlla dina leen musal ci def-def yi nga xamee ne temps yi gars yi ñu ngi koy def d'accord ñu bàyyi la nga fàttaliwaat ñu sarax bi ak anam yi ñu koy defee ak ñan ñoo koy yëngoo waaw ñi ko yeeyoo mooy nañ ko jox daara yi mooy dañuy wut 79 ginaar bu góor 79 ginaar bu jigéen ñu boole lépp togg ko jox ko bu ko ci daara yi ñu saraxe ko mais buñ ko mënoon def ci bisub samedi bi moo gën waaw bisub naa ne ba set xëy di dimanche ko defee victoire bi dina mën a leer mais buñ ko deful nag moom Angleterre moom man waaw d'accord fii lañ koy defee ci réew mi sarax bi amul nañ ko defee non n'importe quel fu ñu ko mën a defee baax nañu bokk ci fédération bi nañ ko def ñu ko defee rek yàlla mën nañu waaw d'accord xorom bi tamit fàttaliwaat bi bu dee xorom bi ñi nga xamee ne seen i mbokk dañoo bokk ci équipe nationale nañu ku ci nekk ku mën a doon nga wut benn fukki dërëmi xorom ñu saraxe ko ku ñu ko jox baax na loolu bu ñu ko defee yàlla dina leen musal ci def-def yi nga xamee ne gars yi ñu koy def waaw parce que loolu ma gisee nii baaxul waaw parce que nit ñi gis naa ni ñu ngi leen di jaral lu ne ba tax na ngir lan ngir Sénégal bañ a avancé ci dara kon nag bu ñu ko defee rek ñoom yàlla mën na leen dimbali am na solo jërëjëf Al Hakim